billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaqun ayyaman mahdudat suñ borom subhanahu wa taala daf ñuy wax ne ñu waral na ci ñun koor ñun ñi ko man ni ko mu ko warale woon ca ñu jiitu woon waaye tegal ñu ci itam ne ñu ay fan yu gàtt la koor ay fan yu gàtt la méttiwul ay bés yu gàtt la fanweeri fan bariwul mu mel ne tey ci samedi gi moom nga am juróomi fan boo wooree ba ngoon ba ndogu ba julligee ba noppi booy naafila yaa ngi naafila guddik juróom-benneel guddik juróom-benneel gi nag sopp nañ ko ci julli ñaari rakka muy benn sëlmal rek kon tey naafila gi ñu sopp bariwul ñaari rakka bu ci nekk da nga ciy jàng fatiha benn yoon bu ànd ak a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ak bismillahi rahmaani rahim comme niñ leen ko waxee woon ci bis bu njëkk ba jàng ci xul huwallaahu ahad muy suratul ixlaas ba mu jeex nga jàng ko fukki yoon ak ñaar muy 12 fois ku ko def ci ñaari rakka yooyu ak fatiha benn yoon ak xul huwallaahu ahad ba mu jeex fukki yoon ak ñaar mel nga ne ku julli ca maqaama Ibrahima junni rakka mel nga ne itam ku julli ca jàkkay Màkka junni rakka maanaam jàkkay Màkka wax nañ ne ku fa julli benn rakka suñ borom daf la koy fulal junni rakka léegi nag ku fa julli junni rakka suñ borom fulal la ko benn bu ne junni ba muy junni yoon loolu lu am solo lay doon. mel nga ne itam ku saraxe junni dërëm mel nga ne ku jël junni saraxe ko ku nekk xam na ne saraxe benn dërëm rek li ci nekk kenn xamul nu mu toll mel nga ne itam ku leel junni ñu xiif. fekk junni nit ñu xiif nga jox leen kenn ku ci nekk mu lekk ba suur te julli gi itam ku ko def bu ñaanee yàlla suñ borom subhanahu wa taala suñ borom dana ko nangu mel na ne it ku jox ndogu xeetu yonent bi yépp sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim maanaam mel na ne ku dajale xeetu yonent bi képp kuy jullit képp ku ne ashhadu an la ilaha illallah ak fa mu mën a nekk ca penku ca la gën a sori ca penku wala ca la gën a sori ca soowu ñëpp mu dajale leen jox leen ñu ndogu ba suur bu faatoo ku def naafila gi bu faatoo suñ borom dana ko boole ci ñi nga xam ne dañoo dee ci jihaad te des na ko musal ci mettitu dee sunu borom dana ko musal ci mettitu dee te bàmmeelam it des na ko fa defal mu bokk ca ña dari àjjana yi ca ñi nga xam ne dañuy mel ne ñi ngi seen bàmmeel waaye dañuy mel ne ña nga ca biir àjjana te buy dekki dana ànd ak leer waaw dana ànd ak leer gu mel ne jant bi maanaam ku def naafila gi booy dekki da ngay mel ne leer gi ngay àndal da ngay mel ne maanaam jant bi leeruk jant bi ngay amee bu dekkee tamit day xeeñ xet goo xam ne maanaam ca parfum yi gën a neex yi ñuy reconnaître ci àjjana yu mel maanaam ku def naafile gi suñ borom dana la dugal àjjana te du la xisaab te mbooloom yonent bi ca lay bokk bu ëllëgee maanaam mbooloo ma nga xam ne ñooy dar yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca lay bokk kon mu mel ne naafile gi gàtt na lool waaye itam am na solo lool kon lu ñu tayal nañu ko jéem a def lu biir yi fees nañu ko jéem a def waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin yal na yàlla nangu koor yi nangu naafila yi nangu julli yi nangu lépp lu ñuy def lu baax ci biir woor wi asalaamaaleykum wa rahmatullah